Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Cheikh maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di la siyaare di kontaan ci émission bi nga xamante ne mooy information yi nga xam ne gars yi am spécial vraiment di lu am solo ci scène bi gars yi di ñu bàyyi xel vraiment ñu ngi lay bëggee bu baax. ñu ngi lay jaajëfal ñu doore ko ak cas boo xam ne. cas influenceur yi la. influenceur yi nekk ci live bi. di joué di leen di may ay pièces ba ay 3 heures matin. tey Adamo def ay révélation si koo xam ne. dañ ko naan jaara mu nekk jabar si kuñ naan log bom série télé. nee nañ jaara moom day nekk si live bi comme amul jëkkër. di toog 3 heures matin ay pièces affaire demee noonu. lan nga ñu mën a wax si jigéen buy sëy est-ce que war na mën a toog si live ba ay 3 heures. waaw d'abord rek damay wax ci tey bu fekkee ne la nga xam ne day jëriñ nit pour ku góor ki bu ko defee amul problème mais bu dee jigéen la kuy sëy moom dafa war di moytu yu mel noonu. su ko bu fekkee ne sax am na ci kàddu jëkkëram mun na ko def parce que tamit jëkkëram mooy sangu borom mooy sangu soxnaam comprendre nga lépp lu may wax rek mooy que nañ jéem a xool naka la ñuy def ba jéem a respectante bëggante suñu biir pour ñu comprendre que ne ñun li ñuy def lu am solo la parce que boo nekkee ci live yi di ci gagné dara baax na lu am solo la bu fekkee tamit da nga nekk ci live di def n'importe quoi loolu baaxul tey pour man jigéen biy sëy war na mun a am waaw borom këram pour mun a dugg ci yenn affaires yi. pour mun a toog ci live. waaw ci mun a toog ci live comprendre quoi. waaw il faut sa jëkkër ànd ceeg yow bu fekk sa jëkkër ànd na ceeg yow rek c'est pas grave mais bu sa jëkkër àndu ceeg yow moom loolu rafetlu wu ma ko quoi vraiment. ñan lan ngay wax jaar tey moom mii nga xam ne moo nekk si sëy ñu commencé ko taf si réseau yi naan ko dafa am problème ak jëkkër yi ba instant yi dafa nekk si prévision de divorce lan ngay wax est-ce que loolu noonu jar na ko laaj est-ce que jar na nga dem ba perdre sa jëkkër ay pièces yu lay may ay jetons. waaw mais li xam nga tey dañoo dégg rek joteeg jëkkëram mais xamul li tax mu joteeg jëkkëram comprendre l'essentiel bi mooy que ñu bëri dañuy wax rek naan live yi la wala bokk li muy nekk ci peut-être mun na cee waxtaan ak jëkkëram ànd ceeg moom mun na ci waxtaan ak jëkkëram band ci ànd ak moom muy def lu ko neex sans départ ci côté bi comprendre dañoo dégg rek kat ne dafa joteeg jëkkër ji te xamul ban sens la joteeg jëkkër ji parce que tamit jigéen bi nga fekk mu nekk ci réseaux sociaux nga takk ko wala boog ngeen xamante nekk ci réseaux sociaux yaakaar naa ne pour man yooyu waru tax ngeen am problème parce que bu fekkee ne day nekk ci réseaux sociaux yi ba yenn heures yi tamit peut-être am na lu mu ci gagné moo tax mu nekk ci wala boog li mu ciy gagné mun na ko bokk ak yow comprendre nga mais daal li tax mu jot ak jëkkëram moom ñu bari xamuñu ko chose que dañoo gis que ne day toog ba 3 heures du matin ci yenn live yi rek pour man boo nekkee ak sa jëkkër bokk ak moom benn kër wala ngay gisee sa jëkkër kon war ngeen déggoo waxtaan ba lépp loo nekk moom mu ànd ci quoi. est-ce que toog si live yi wéy tamit loolu yéen maanaam la si waaw bu fekkee kuy sëy fii sa jëkkër ànd ci yenn na maanaam bu fekkee sa jëkkër àndu ci moom yenn maanaam waaw parce que tamit jabar lu muy def rek na neex borom këram parce que borom kër la ñu wax comprendre nga waxun jigéen gi mooy borom kër comprendre nga borom kër la ñu wax te borom kër gi mooy sa kilifa pour man tey boo nekkee ci benn affaire di ko def bu neexee sa jëkkër nga ci continuer bu neexee sa jëkkër nga arrêté ko quoi. ñu dégg yenn Sénégalais ñu naan da ngeen di toog liggéey ko leen yéen influenceurs da ngeen di toog di wax li ngeen def ni yalwaan la juste ay gaynde yi leen di may ay univers yi leen di may ñu naan leen da ngeen di yalwaan est-ce que ñoom li ñuy def ni métier la wala du métier. waaw ñoom dañuy yalwaan wala yalwaan. waaw métier la parce que dañoo ne ci réew ma nga xamante ne bëriwul ñu fi créer emploi pour ñu liggéey. bëriwul société yu nit mën a dem mën a liggéey bëriwul tamit xale yu am yenn diplôme yi ci njàng wala boo amee yenn diplôme yi doo am liggéey comprendre nga moo tax tey bu ñu trouvé lu ci mel ni TikTok bi wala Facebook wala YouTube yi am loolu tey day dimbale artistes yi dimbale xale yi pour ñu dem parce que gis nga même artistes yi wooy sax di tëgg soirée ñu ngi leen di wax da ngeen di toog liggéeyoo leen. waaw parce que Sénégal non fa la seen fa la. waaw mais non am na ñu gisee que ne liggéey boobu dafa yomb am na ñu gis loolu waaw mooy waral que ne tey ki tekki TikTok mais moom mu ngi liggéey parce que mu ngi toog di wax nit ñi ngi koy bàyyi xel xanaa xamuloo secteur boo gis ña fa nekk ñoo mën a dimbali ña fa nekk mooy kii woy ay fansam ñoo ko mën a may di may xaalis mu leen di woy
ki nekk ci TikTok ay fansam ñoo ko mën di seetaan di ko tàppateel di ko envoyé message di ko may ay gaynde mu ci gagné dara comprendre nga maanaam il faut ñu comprendre ku ci nekk domaine ba ci nekk ña fay nekk di la dimbali ñooñ nga war a nekkal léegi waroo faa fekk ñooñ di liggéey loolu nga leen di critiquer te ñoom loolu mooy seen teraanga parce que àdduna affaire bi du liggéey kese mun nga toog nii rek yàlla dimbali la suñ borom moo yor parce que gis nga bu doon liggéey kese c'est pas ne bu doon liggéey kese ñu bëri du ñu am waaw parce que tey mënoo ne nit ki dafa war a daj lu metti li may daj daf ko war a daj li may xëy di liggéey di kër daf ko war a daj comprendre yàlla yàlla yemalewul ñëpp am même dañuy yeewu 7 heures du matin ñii di yeewu 5 heures du matin ñii di yeewu midi comprendre ñii di yeewu sax 5 heures ci ngoon parce que noonu la yàlla binde doomu aadama ku ci nekk ni ngay mose rek respectel noonu te bañ a xarab keneen ni muy mose quoi ñu dégg ku ci mel ni Coumista Wally war nga ko xam moom tamit influenceur la ñu invité ko si benn plateau mu ne ñoom instant yi TikTok lu leen jaral dëgg ci def parce que lu metti mooy ñu dem ba TikTok xamuñu kañ la ñu ci jékki dëkk biir Sénégal fekk ñoom siw nañ te duñ ci am dara moom Coumista moom moo wax loolu mu ne ñoom pare nañ instant yi suñu neexee sax ñu leen di wax yarwalkat ngeen ay taalibe ngeen affaire demee mais en tout cas jeu yi ci jeu duñ ko bàyyi fii duñ ko bàyyi tey waaw xam nga problème bi mooy que parfois il faut ñu xool ni ñuy communiquer parce que même personne bi ñëw naan la liggéeyoo wala da ngay taxawaalu da ngay yelwaan même personne boobu moo lay tàppateel moo lay partagé waaw moom même personne bi la encouragé ba nga dugg ci TikTok moom mooy ñëwaat di la xarab parce que moment bi mu lay encouragé pour nga dugg ci moment boobu teg na ne doo ci am dara wala doo ci avancé mu encouragé ba nga dugg gis sa avancement mu ñëw pour le critiquer maanaam gis nga il faut ñu muus bañ di face à face ak sénégalais yi parce que même sénégalais bi lay xarab moom moo lay takk te ñu bëri comprendre loolu dañu jàpp ne non daa am ay mauvaises personnes yu nekk ci biir yoo xam dañuy critiquer déedéet te ki lay tagg tey moo lay xarab suba léegi nag il faut ñu jëlee ko benn kii maslaa ko nekk seen bopp nekk si ñu war a nekk parce que chaque instant boo tontoo wala boo waxee wax ju ñaaw rek di nga ñàkk abonné yu bëri wala di nga ñàkk ay nit ñu la fonkoon wax baaxul. dafa mel ni loolu moo dal fi ñuy wax Bébé Binta parce que tey gis nañ ko depuis bu mu waxee ne ñu nekk États-Unis lan moo fa am dara amu fa yàngoo rek ngeen fa nekk ak ay teg raxas boobu wax boobu noonu dafa mel ni ko cher parce que tey problème boobu noonu moo tax ñeen seen Sénégalais yu bëri comprendre jeu bi parce que commencé naan influencer ay yelwaankat waaw xam nga problème bi mooy li may wax rek mooy wax dafa garaaw bala ngaa wax da nga ko war a xoolaat segg ko seggaat ko parce que tey boo ne ñu ne États-Unis rek critique nga ñëpp te pourtant raxas bool bonul comprendre nga mbindaanu bonul tey nekk États-Unis di dagg ay fleur def ne bonul parce que liggéey la rek parce que liggéey moom liggéey la comprendre bëri nañu ne Espagne ne ci tool yi bëri nañu ne France ne ci tool yi mais juste ku nekk fi yàlla tuddee sa teranga fi nga war a amee foog nga koy amee léegi wax na yenn wax yi moom mooy dem ba yàqal doomu aadama yi dañoo war a moytu communication te nekk ci leen war a nekk parce que oto bi jiitu mënuñu corné bi ne ci ginnaaw kenn du ko corné ñu def seen xel loolu pour mun a liggéey pour mun a jëm kanam moo ëpp solo ko détails yi quoi vraiment waaw kon ñu ngi lay bëggee di la siyaar. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.